salaamaaleykum wa rahmatullah ñu fas yéene teewlu daayira Sëriñ Sam Mbaye fii si Touba Ngaye Mékhé. waaye mën na ko jéem a xam ba nga xamee la jamono ba laaj mu jox ko bu ñu ko joxee dana am yiw lu bari te dana mucc. bërëb yi nga muy jeexitale ci nit li yàlla sàkk yëpp mu ñëw ci àdduna dañoo séddalee lu ñu tudde rawxaaniya mooy kattanuk baaxal def ko ci lépp lu yàlla bind ci kaw suuf mu am ci pàkk yi ëppalante ci ni mu amee ci nit ñi te nit ñi ëppalante ko mu am ko ci jamono yi te jamono yi ëppalante ko xam ngeen ne ku juddoo woon ca France wala nga juddoo ca Allemagne sa ndey ak sa baay ak dëkk bi nga nekk ak ñi lay yar ak ñi nga xamante ñëpp kenn xamu ci lislaam xam nga ne ki juddoo ci réewum lislaam ndeyam ak baayam di jullit ñi ko yar di jullit ñi ko jàngal di jullit moom waxtaan nañu li ñuy wax chance kenn ki mu ko ëppale morom loolu lu ko waral béréb yi ñu juddoo naka noonu ci biir réewum lislaam kër yi ci seen bopp ëppante nañu rawxaaniya man ëppante nañu barkeb baaxal ëppante nañu barkeb nangu ñaan ëppante nañu barkeb jubal waaye lu mu ci doon nit ki am na ci wàll wu mu war a jëfe ngir jot ca barke booba am na melo wu mu war a mel ngir jot ca barke boobu nekk ci àdduna ak dundam gàtt te li jóg gi gàtt lépp ci la war a defar ëllëgam te ëllëg yëpp woon fenn traay mbàmmeel ki nga xam ne yàgg la daal ka njëkk a tëddi biir suuf ba léegi kenn xamul ñaata at la te daañu wax ne Qaabil la ñu Adama te xamuñu ndax li des ak li muy bi ci ëpp loolu lépp te bu jeexee suñu boroom dekkal jaam ñi jóg ñoom ñëpp ku nekk génn ci sa bàmmeel di mbooloo mu xëjul fenn bu ñu dekkee kenn du sol dara kenn ku ci nekk sa wewu tànk ngay xool booy dox doo dégg lu dul seen tànk yi nag ci suuf góor ak jigéen ak ñëppay jaxasoo ñu dox jëm ca béréb ba ñuy daje fu waay mën a dekkee ci pàcc suuf yi da nga dox fa àgg foofu te dox boobu ngay dox boo warul saw yiw sa bàkkaar nga yenu mu dis ganna ñu àggee foofa taxawaay ba demee waxtaane nañ ko ay yoon waaye kon bu doomu aadama xalaatee li ne ci kanamam fu mën a ñàkk muy di des ci lëm te xamul lu néew la xamul lu bari xamul ëllëg la xamul tey la mu mooy ko ne yàlla daf koy xisaab ci lu toll ni gën ko sa wala lu ko gën a néew waxuma la ñu aju ci moom mu war leen a yar war leen a jaarale yoon waaye lu ci jëmmi boppam ci ram yi bëtam bi lu mu ci mas ne jàkk te mu lu ñu tere daañu ko dindi teg fële seet nopp ni mu ci mas a déglu tey ko ci lu dul noonu daañu ko dindi boole ca seet tànkam bi fu mu mas a jóg dem ci fu ñu ko tere la cay bàkkaar daañu ko dindi boole ca lee daañu seet ba kanam bi lu mas a fóon biiram bi lu ci mas a lekk ba juróom-ñaari ndénkaan yooyu mat ñu peese ko loxoom yi bis boo xam ne gémmiñ du wax sa loxo yi ñooy wax li nga basa def lépp al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun sa tànk yi ñooy seede li loxo yi wax tànk yi ñoo koy seede xam ne kon ñu la def benn tomb bu rëcc boroom malaaka yi ko boole kii na ci mbagum leen yoon kii na ci mbagum càmmooñam ñu yàlla dana leen xamal ba xamal ne nit ki xalaat li muy xalaat ci xolam dañ koy xam lu mu jëf te tuuti ko ñu bind ko loolu yëpp
teewul kat bu duggee si bàmmeel fu mos a jaar dana ko bind xalimaam bi muy binde mooy baaraamu loxom bi kayit muy binde mooy càngaayam li suñu borom dana ko xamal lépp mu bind ko te fekk na xolam bii xol téere la lu ñu fàtte ak lu mu xamul te nit mos caa jaar wala mu fekki ko dañ koy bind téere la bu nekk ci biir xolam soxla adduna yi moo tax du ko mën a gis bu keroogee day mel ni téere bu ñu ubbi mu leer ko nañ ñëpp mu xam li ci nekk lépp teewul waxtu mu nekkee la mu bindoon ca càngaay la ak téere ba nekkoon ca xol ba yëpp dana nekk ci téere bu dajale lépp bu keroogee la aji sàggan ji di wax naan maa li haadal kitaabi laa yugaadiru sagiiratan wala kabiratan illaa ahsaahaa wajadu maa amiluu haadiran wala yazlimu rabbuka ahadan keroogee nit dana jaaxle dana tiit dana jàq bu téere mu waddee ba mu xool ko fekkee ne téere mi nga dal ca gannaaw kooka du ko ñuy ñee téere bu dalee ci wetu càmmoñ itam noonu waaye bu dalee ci ndeyjooram wala ci kanamam kooka aji texe la keroogee dana yëngu ci téere bi nga xam ne dara desul ba ci keroog bu mu juddoo yoox gi mu njëkk a yoox ca la koy tàmbalee bindal ba keroog bi muy génne àdduna bu ma see wopp sax wopp ji mu wopp wonk yi buy wonk daañu ko bind bu keroogee dana yéemu ci téere bi nga xam ne bàyyiwul dara malaayika yi nga xam ne ñooy raqiib ak atiid ay seede lañu dañuy taxaw pour taxawee ci kanam suñu borom tabaraka wa taala ñu samp balance yi leer balance bu ci wax morom day yëkkati ko jëm kaw wuutal yu adduna yi keroogee lu mës a tudd yàlla te ñu nangu ko jaamu yàlla bu mës a jaamu yàlla te ñu nangu ko xeetli bu mës a xeetli mbindeef ngir yàlla lépp daañu ko teg ca balance ko waaye lu mës a def itam leneen daañu ko teg ci balance bi buñ ko peesee bu fekkee ne yem nañu mu mucc ba lu baax li ëppee it mu mucc waaye xam ngeen ne nit lu baaxam dana ëpp lu bonam ba mu aw yoonu àjjana ñu dogale ko jàpp ci baatu bu bam ne ko amel nga ma xaq yoo xam ne bala ngay dem jox ma ko ndax ko kenn fa baal kenn dara ndax kenn amul lu la doy ku nekk la nga amoon a xeet nga ko lool dañuy fab ca yiw wooyu mu amoon rek fay kooka bu fekkee ne amul benn yiw wala ay yiwam jeex na ñu fab ci bàkkaaru kooka lu toll lam ko tooñoon def ko ba bàyyi muy xar yeeg bëy yeeg gëléem yeeg nag yi sax ku ci mas a am béjjën bëkk sa moroom bu keroogee rek ka nga bëggoon daañu ko saxal béjjën dindi say béjjën yow bu mbëkk lan mu mbëkkee woon boobaa nag lañ ñu soog a soppi garaw ju naaw ndax ñoom yàlla togg leen def amuñu bàkkaar waaye nag maanug suñu borom àgg na ci loolu nit tooñoon ñu rek dana ko fay ku jëwoon sa morom waxal ko baat gannaaw boo xam ne ko déggoon mu naqari ko danga ko fay ci sa yiwu la am de boo amul jiwit danga ko fay ci bàkkaaram ba ñu yëkkati jox la daa xaq ba xaq jeex xaq ci jiwa si dana gis gannaaw xaqi waajur nag di saayam mu nees koo qiyaas wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa qul lahumaa qawlan ma'ruufan واخفض لهما جناح الظل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا tey ji nga xam ne wala ëmboon ay weer yu bari ak coonoom ak tàngaayam ak ñaqam ba bu ngay ñëwee ci àdduna ak coonoom ak fitnaam ak xaw deewam di la nàmpal di la boot di ko tuur dox di ko def leneen ba ngay màgg soo tawatee du ci nelaw fu nekk mu dem fa dugg ci garab bu ñu seetee xaq jooju mooy xaq ji gën a diis ci xaq yi moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne al jannatu taxta aqdaamil ummahaati àjjana mu ngi ci suufi tànki ndey ñi xaq yi day ñu jiital ci xaqi baay waxtu woo xam ne
génn nañ àdduna te nga di leen ñaanal ñoom ñaar na nga jiital sa yaay soog ci teg sa baay loolu dara warul ko dul xàq ji ko amee mooy coono moo gën a sonn ci yow bu ndey mi nag bàyyi ci topp moom ci coono ndax yow yaag sa yaay ñii ñëpp ay sartam ngeen woon te def leen a gàddu loolu itam xaq la ñoo xam ne du neen du naax saay bu xaq yooyu ñëwee ndax ne ñu bàyyi mooy joxe barke yaay mooy joxe àjjana ak ay baayam nag ak ay yaayam seet na bu xaq yooyu ñëwee xaq yi si gën a rëy xaq yi dëkkaale ndax fi nga dëkkal da nga ko loxte doo ko yëg rawatina ki nga noonool da nga ko waxal lu bon da nga am loo xam ne yoon teg na la ko ci moom te doo ko def ngir li nga ko may da nga ko xool bët bu ñaaw boo xam ne du bët bi nga ko war a xool da nga ko dënniirlu loolu neexul dana ko dal nga bég ca lu neex dana ñëw ci moom du la neex loolu lépp ay xaq la ak bàkkaar yoo xam ne dañ ko lijjanti ëllëg ba tax na balonte xaq ci xew-xew bu mu mën a xew rek mu mel ne diggante bi korite tabaski koor gàmmu lu mu mën a doon rek war nañu jaam ñi di balonte ci li ñu xam ak li ñu xamul ndax keroogee ñàkk fa yàgg gën yàgg fa ndax bu fekkee ne amee lañ lay xaq yu bari te bu ci nekk dañ koy régler ba nga fay la koy da nga fa yàgg te waxoon nañu ñu bis ba mel ci tàngaay ñu wax ne jant bi dañ koy xëcc ba muy bëgg a laal bopp nit ñi yuur yi di xet xanaa loolu ku ñu ko wax da nga defe ne nit bu yuuram xetee mu war a dee fekk na booba dee xëy na nag ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yu'taa bil mawti yawma al-qiyaamati ala suurati kabshin amlaha fa yusbahu bayna al-jannati wan naari bu keroog yawma al-qiyaama dee dañ koy sopp ba mel ne xar moomu ñu wax xarum seereer womat ko ba ci diggante àjjana ak safara ñu rendi ko bu keroogee fu ñu wax la arab nga xam ne miir bu xaw a gàtt la ci kaw miir ba lañ koy tëral yonent bu ñu wax Yaxya alayhi salaam moom la ñuy jox paaka bu nday ni xasab ko defee ñu dëgg waa àjjana ñu leen ndax xam ngeen kii muy dee ñu ne waaw kii de xam nañ ko na nga koy barkeelu di ko gërëm di ko sant ndax moo tax ñu nekk ci yi ñu nekk muy àjjana ji ndax bu ñu jaarul woon ci dee du ñu ñëw àjjana ñu gëdd waat safara ne ndax xam ngeen lii ñu ne su booful wal iyaatu billahi musiba mu dal kii woon ko indil moom dee ndax bu ñu deewul woon du ñu ñëw ci lii Yaxya alayhi salaam yëkkati paaka ba ñëpp jàll moom mu teg ko ci baatu dee rendi ko woon boobu ba dëgg mu wóor waa àjjana ne xéewal bi ñu nekk du ñu fi jóg mukk ndax dootuñu dee wóor waa safara ne mbugal mi ñu nekk bi ci jóg féet póot moom ñu leen di fóot muy seen bàkkaar yi setul wecc ba ñu mën a dem àjjana doon ko defee waa àjjana waa safara tiim mbane gi wax di woo waa àjjana naan leen xool leenu ndax seen leeri xar kanam yi barke bi dal ci nun ndax mu jëriñ ñu dara wala mu wàññi ñu suñ mbugal bu ko defee ñu gëm a xam mu ngee ñu way taxee di ña di jàllar bi ko ci biir kadir ga ni doge yàpp yooyu di jàllar bi ko ci kadir bu bax ñu ne ko ràpp ëpp te kenn xamul kañ la boo ko defee seytaane wa qaala seytaanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum li falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum maa ana bimusrixikum wa maa antum bimusrixiyya innii kafartu bimaa ashraktumuni min qablu seytaane ne leen bi mu xamee ne léegi yëpp sotti na soxlaatul ku mu wut a nax soxlaatul ku mu wut a texee di soxlaatul ku mu wut a jàddaloo yoon soxlaatul ku mu mën a war a bewal wala ku muy réeral mbir mi jeex na fa mu bëggoon a dugg te bëgg faa woon a dem moom dong am na ñu fa àndal ba fees nañu dell mu tàmbali nag léegi nag di xulóog ñoom suñu borom lay lam leen ma sa wax lépp dëgg la man nag lu ma leen ma sa wax fen la waaye nag moomu ma leen forcé wu ma leen dama leen a woo rek ngeen wuyu ma yéen la neex tey jii
su ngeen ne boobu leen bàyyi ma su ngeen ne boobu leen xas ma dara ñu jëriñ mënuma leen fee jëlee yéen mënu leen ma fee jëlee ma ànd ak musul commencé musul xëy indi ko fa commencé rek mooy ñu xam ne moo leen li ngeen ma daan jaaw ak li ngeen ma daan topp nag jàppuma ci dara seen bopp ngeen fa nekkaloon lu ngeen def yéen a ko defal seen bopp lu ma daal di te noona gis nga doomu adama kon am na noonu bu ma bi ñu tuddee seytaan yi ndax seytaan yi keroog ba malaayika yi su jóot yoo leen ci aadama te moom rëy bu ko mu jàppale mu gën aadama ndax aadama ci ban lañ ko tabax te ban dafa lëndëm ñuul moom ci safara lañ ko bind te safara dafa leer mu daal ni moom kon moo gën aadama daal di bañ suñu borom digal ko su jóot mu bañ xam ni keroog la ñu far turam ci diwaani malaayika yi yóbbu ko ca seytaane muy bàyyi jinne yi keroog nag la ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga bàyyi fan wu gudd boo xam ne du ma dee du ñu ëf bufte bi ëfum ñaareel bi suñu borom ne ko bu boobaa dee day wéy waaye dinaa la bàyyi bu ñu ëf bufte bu njëkk bi bis bu ko ëffee dana tiitle koo xam ne njaa àll ci àllim sax dañuy daw ñu ci kër gi di dàqati ci nit ñi dàqti keroogee lu doon tooy da nga wow lu doon dund da nga dee bu tàmbalee ëf rek noppi nit ñëpp foq di sotti ko deret ñu ëffee benn minute rek kenn dootu mën a jóg di jóg waxumaa di jóg taxaw ba mbir mi sotti suuf di ko ngelaw ñeen fukki at dara du yëngu kullu man alayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam bu keroogee nag ci ëf boobu la seytaane di deewe moom itam seytaane nag bis boobee nga xam ne bañ na si jot ci Aadama ba suñu borom wan ko ñu génn nga diwaan malaayika yi ba yaa ngi ci seytaane yi dal di ñaan suñu borom kàttan mu may ko mu mën a dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw di dugg ci xolam di dugg ci xelam di ko sax xalaat yi bon di ko tàyyelloo jaamu yàlla bu xuloon nit mu di ko sax jëf yu bon ak tontu yu ñaaw gën a soosale seen diggante du jubóo ci mukk waxtu woo xam ne jaamu yàlla jot na mu roob tàyyal ci sa cër yëpp xaral la ko fekk na ki koy dimbali moo di bànneex daa nit ki bu fekkee ne topp na bànneexam seytaane taxaw te dal di néew doole googu muy néew doole du ko dal moo ko yóbbee ndax seytaane dafa am ci jinne yi am ci nit ñi ñun ñaaw ne soo xam ne seytaane dëgg lañu te ku yóbbu mooyu leen ndax seeni lay ak seeni xalaat ak seeni jëfin mooy jëfini seytaane Alxuraan wax na ko shayaatiinul insi wal jinni yuuxii ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruuran walaw shaa'a rabbuka maa qaaluu fadharhum wa maa yaftaruun nga xam seytaane kenn mënu ci mucc du ko yàlla dimbali jullit kon amul pexe ci pexem seytaane lu dellu ci boromam li nga xamee ne boo jugee bëgg a dugg ci kër gi xaj bu soxla nekk fii daal di bëgg a tëb dal ci sa kaw nga wax boromam ba mu woo ko tëj ko moo lay musal ci bu fekkee da nga jéem a songoo di xeex a xaj bi mu di la màtt naka noonu la seytaane mel da ngay dellu ci sa borom ñaan ko kàttan mu la saxalal la seytaane nga mun ca mucc waaye yooyu yëpp nit dafa am lu ñu ko sant lu mu war a mel bu ko melee yàlla mën na ko musal ci seytaane wala mu doyal di lal ko pexem seytaane ci xaal boobu la alquran di waxee ne inna kayda seytaani kaana daifan pexem seytaane pexe moom néew doole mu woyof la ci ñam lay néew doole mooy jëmm yi nga xam ne dañoo am ab yarub lislaam bu set bu sell bu mat sëkk boole ca bëgg yàlla ci seen xol bëgg goo xam ne dana woyafal coono jaamu yàlla su nopp dana leen may muñ bépp bànneex boo xam ne bu yàlla tere la loolu moo tax ñu dem ci mbirum yar nit loo xam te tàmbali ba ne dafa war a njëkk a yar boppam ndax kenn du ko weesu mukk yar kenn du ko weesu foo toll da nga war a am ku lay yar boo ko amul nga yar sa bopp bu baax du qiila lahum man adaba
أي من به اقتضيت حتى هذبك فقال كنت الدهر أنظر إلى جهل الذي بلاه قد جرى ثم أكون عنه باجتنابي وما يجب جيغا خامne setantal na ba xamé lu baax lu bon mu am dogu ci fas yéene mucc ndax fi mu nekk nit li koy tax a mucc gannaaw yàlla na xam béréb yi muy toog ndax xol day sàccante ndax boo baaxee ba mu yàgg ngay jaxasoo ñu sàggan bu yàggee rek am luñ la fëkk bu fekkee ne itam mel nga war a mel waaye yaa ngi dem ci béréb yu baax yoo xam ne ñu nga fay gis lu baax lañu lay wax di la fàttali li nga warul a fàtte di la xamal li nga war a xam amee ñoom seen wecc bopp mel jub daañu yóbbaale ca loola ndax bor soo xam ne dafa juddoo béréb bi ñu juddoo xamuñu lu bon lu baax rek la ñu xam ñi koy yar xamuñu lu bon lu baax rek la ñu xam ñu jàngal ko lu baax li mu xam lu wër waxtu béréb bi seytaane yi jekkiwaay texe di béréb bi ñu yàpp ni bañ a jaxasoo ñoom bañ a ànd ak ñoom du xam mukk lu bon lu baax rek lay xam du bëgg mukk lu bon lu baax rek lay bëgg kooku mooy borom xol bi mucc ci ayib borom xol bi mucc ci ayib boo dul jaaxle dara keroog bis pénc ba yow laa yanfa'u maalun wa laa banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim boobu suñu borom nee na alal ju bari du jëriñ kenn dara doom yi bari du jëriñ leen dara lu dul indi xol bi mucc rek mooy am njëriñ keroog loolu la ci dañ koy fàggoo ndax bu keroog léegi bu dekkee ba jaar ci lëndëm bu tagoo ba sàggankat yi di wax buuf de ëpp ba ñëpp de toog ñeent fukki at suuf si ngelaw kenn doxul ñu ko la ëffaat buuf de jaam ñëpp dekki tamit ko ci nekk ak meloo nga xam ne moom nga fàgg woon meloo xol nga deewaale ngay dekkee ñii dañu am ñu de ba dara du leen manqué ñi am mbubb rek duñ am lu ñu jiital ñi am tuba yi kese duñ am lu tegu seen yaram ñii ngeen bu rek ñii xaw fàlle rek la ñu takk seen digg ñii dara du leen wër bis boobaa nga xam ne kenn ku sa nekk ci sa leeru ngëm mooy doon sa lamp moo lay leeral sa kam ci ku sa yooyu ak dégg yooyu buñ demee ba foofu ku naan nit dellul adduna nga judduwaat nga sàkk fa ak leer ndax man noonu laa defoon dama ko sàkk woon li ma am dama ko sàkk woon demal nga sàkk ji ñu ne kooku ñaawal na ko ñaawal bu métti bu ñaaw bu naqari fadribu baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a Allaahu wa gharrakum billaahi al-gharuur fal-yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa min allaziina kafaruu ma'waakumu an-naaru wa hiya mawlaakum bi'sal masiir ba nga xamee ne waxante nañu wax jooju ñu daal di fab miir bu tal bu kawe doxale ko seen diggante fadribu baynahum bisuurin lahu baabun boo xam ne benn bunt rek la am baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab boo xam ne ci biir bunt mooy fa waa àjjana nekk yërmande yàlla nga fa waaye wa zaahiruhu fa féetee waa gi fa min qibalihi al-'azaab mbugal ma la jàkkaarloo yunaaduunahum alam nakun ma'akum waxtafara di woo waa àjjana ay sarxi leen ma xetli leen ay yërëm leen ndax ñu bokk na woon nekk leen ci àdduna ay fàttaliku leen démb alam nakun ma'akum qaaluu balaa ñu ne ah kay walaakinnakum fatantum anfusakum waaye yéen fitnaal seen bopp wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur da ngeen nekkoon di sikki sàkka di sàggan di xamtalu di daaslu ah léegi tey safara rek ngeen di jëm na ngeen wóor xam ngeen fa ngeen jëm mébét yi ngeen daan mébét yi yàgg yi ngeen daan mébét ci àdduna di dàqal ngeen jox mukk moo leen wax ba dee ñëw bett leen fekk leen ci melaw ñaaw boo xam ne moo leen indi lii mbirum yàlla ak si seen kaw fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa mina llaziina kafaruu tey nag mënu leen a joxe dara ba bu ngeen indi woon lu fees suuf ci wuru sa xaalis bu ko joxe mu jox leen itam doo am mukk te du ko nangu fal yawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa mina llaziina kafaruu ña nga noonu ñu wedd yàlla ñëpp ma'waakumu naaru
seenu delluwaay fa ñuy saxi mooy safar rek di seen bés loolu mel ni kon doomu aadama bi daanaka xamoon na ko fii sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ka ci bëgg a dem moo cay dem safara ka ci bëgg a dem a cay dem loolu mu tekki ne àjjana ki nga xam ne fii ci àdduna mu ngi jéem na mu demee àjjana di góorgóorlu rek bu nga am loolu da ngay bañ ki nga xam ne mooy sonn di daan bakkanam di wuuteeg bànnee xam di muñ coono yi ak naqar yi muñ ñàkk muñ xas muñ lépp ngir bëgg àjjana kookaay dem àjjana kii dem safara it mooy kii bëgg a dem safara mooy kan mooy nga xam ne yoonam faaliwul dara ñett lu nañ ma ne ci biir koor bi béréb yoo xam ne dañ daan togg ay ñam di ko jaay ba cëg ca bañ wóoragu bi ñu wooree ci fan yu njëkk yi rek la ñu amul jàppee waaye fan yi ci tegu yëpp nañ daan jaarale ci jamono ji ñu ko wax lañu loolu lépp dara war ko bëgg nit ki mooy sànni boppam ci àll bi mooy wàcc boppam wàcc sa bopp mooy lan mooy doo seet ñi ngay àndal doo seet fa ngay dem doo dégg woote bi yàlla ba tiit te loolu mooy màggal gëm ku gëm innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira Allaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun allaziina yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun 'inda rabbihim wa rizqun kariim ñu gëm yàlla dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne waxtu bu ñu tuddee yàlla seen xol yi daal di yëngu daal di am njàqare am tiit waxtu boo xam ne jàng nañoo aay suñu borom yi muy alquran mu doon leen ak gëm xol day set rek ak waar mën a dugg borom xol day set rek borom mën a bëgg yàlla xol day set julli mën a neex ci borom ba nga xam ne mën na ko dëkkee ba faw xol day set ba tax borom su dee woor du bëgg koor gi jeex te fu mu toll day yëg ci boppam loo xam ne koor gee ko may ndax sellal bi mu ko sellal waaye ki nga xam ne seetul fu muy dëgg seetul fu muy jàllal bi ko dafa mel ne rek ñu bàyyi bi mu mel mooy waxtu xiifee wut lu mu lekk waxtu waree wute naan waxtu sonnee ga noppalu bu gëneen bëgg a nelaw ki nga xam ne itam ci àdduna bu jógee muy kàkkaar yi benn day liggéey lu mu am su jógee sonn na noppalu rek ba jóg jotati mu jógati di mébét di mu bëgg a am bu amee nangam bu sonnee noppalu bu xiifee fexe lu mu lekk bu maree fexe naan bu gëmeentoo fexe nelaw xëy na bu waxtu sax jotee rek dana jóg dana mu jàpp wala mu tiim sànni raaka yooyu génn ca comme sëlmalee ciy génne julli ko du bàyyi dara ci xol du ko xamal lenn du ko tax a yëg lenn kooku mooy dund bàyyi ma di ñooñu nag bàyyi maa leen ëpp dara beex ndax bàyyi mu dafa amul xel te kenn toog ko jëf li muy def rek kenn du ko laaj ëllëg ki nga xam ne moom dafa am xel am bànneex xam ne dana jaar yu bari te ëllëg daañu ko laaj lépp lu mu jëf ba noppi te mu mele ni bàyyi ma mele bu yées bàyyi ma bi kon nag buñu dee misaal àjjana ni mu neexee ak ni mu mel lu dal di war a xam ne lépp lu baax njëgam dana war a seer kon nag bu ñu ko bëggee am na lu ñu laaj am na lu mu war a def du ñu rek yem ci suñu bëgg-bëgg seet la nu neex nu ne ca wala la nu mën rek te duñ jéem a teg suñu bopp benn coono duñ mujj dara leen lu mën a xarit suñu borom dëppee mu dal ci kawam boo xamee ne melaw wii la melawoo di wéy rek bis bu xëyee day yées ndax képp ku yokkuwul yaa ngi wàññiku bis bu xëyee day yées ndax adduna ji mu nekk soxla yi muy toppatoo nit ñi muy waxanteel ca yooyu yëpp di lenn amu ci lenn loo xam ne daf koy fàttali yàlla wala daf koy tax a tiit yooyu la nga xam ne bis bu ne mu ne ci tey ne ci ëllëg gannaaw ëllëg ba weer wi dee mu ne ci ba weneen weer dee ne ci ba at mi jeex mu ne ci beneen at jeex ba weneen at jeex ba muy ay ati at xam ne kooku mu ngi mel ne mbubb moo sol di ko sol tey
sol ko ëllëg sol ko gannaaw ëllëg ba weer mi dee nga di ko sol weneen weer dee nga di ko sol at mi jeex nga di ko sol beneen at dee nga di ko sol ba muy ati at xam ngeen mbubb ma dana meloo mu doy waar meloo na mu mel moom la xol nit ki yow di mel ndax su nga xam ne war ngay fóot mbub mi di ko passé di ko xel xol bi itam war ngay dellu si leen nekk am jamono yoo xam ne da ngay toog sa jotaay fàttali ko li ci sa kanam fàttali ko li ci sa gannaaw seet li nga jëf ni mu néew bu fekkoon ne rek dañ laa tëj ci béréb ne la lii kat ci la ñuy fab di la jox añ ak reer bis bu ne ba mu jeex bu jeexee kat dara sufi fi mu wóor la ne kon li nga jëf mu daw la ca sa bàmmeel noonu la mel da ngay dem ba mu jeex bu jeexee da nga fay def rek doo gën de féet ëfu ñu busta bi ëfu ñaareel bi il faut que ngay tëdd ana loolu xëy loolu lépp foo ko seetee nga seet li nga sa dund gi li nga ci neenal nga xam ne defuloo dara nga seet xam lu ñu ci def benn bis la wala ñaar nga fàttaliku bis ba nga xamee ne ci ngay génn àddina mu wóor na ne ki gën a bànneexu ci àddina ëpp ci xaalis ëpp ci alal ëpp ci texe waxtu woo xamee ne tawat na tawat ci dee rek bañ wàccee ko ci kóolam te duñ ko ci suuf boo neex booba yëpp dara desatu ci moom lépp jeex mi ma nekk ci mosul woon a jaar naka noonu nit ki gën a texe ci àdduna waxtu woo xamee ne bii maa ngi Italie wala iyaatu billahi jege na safara doxut téeméeri junni at rek ba génn upp ngelaw su jógee safara rek romb ko buñ ko taxawalee ne ko ndax mas nga am bànneex ba nga juddoo ba tey dafa naan mosula am mukk ni nga xamee ne itam ki gën a texee di ci àdduna fitna ju nekk dal ko coono bu nekk dal ko naqar bu nekk dal ko tawat ju nekk dal ko nit ñëpp wan ko gannaaw kenn du wax ak moom kenn du ko seeti kenn du dem fi moom ku mu tukk nga daw mu nekk ci texee di boobu ak tumuraanke boobu bis bu deewaan buñ ko taxawalee bunt àjjana ba xet gi rek xeeñ ko danga meloo woo xam ne ku ko da nga koy bëgg a jaamu ndax defe mooy suñu borom buñ ko laajee ne ko ndax mas nga am lu nga naqari ci adduna mu ne du ko ma juddoo ba tey mosula am mu ne kon àjjana jaar na adduna gi nekk nga fii nekk lépp doo noppalu bis bu nekk ñu ngi la teg lu la naqari ndéyooyu ay tiis nga buñ ko ngir am ko safara bu wóor la ne dara ci adduna jër lu dem jaar na safara wii ci adduna sax ñu taaj la ci mu di la lakk ba nga xam te nga mucc ci safara woo waxtu woo xam ne bii jàmm lool ndax safara woo buñ la newoon nga dellu adduna ñu taal bi gën a koy te la ca ba faw te doo génn mukk doo ko gëmee safara moom meloo na meloo xam ne yar na ko yàlla nëbb ab jaam bu ko gëm bu ñu nee kon bu nekkee fii moom ci àdduna nga xam ne di ko gudd fi nga xam ne ñu fi jógee ñee koo xam ne mooy li ñu dese ci dund nga xam ne mën nañ ci ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar te ñoom bëreetuñ ko bu fàtt leen man na ma yëkkati ak dërëm ci sama alal joxe ko ngir yàlla te ñoom mënatuñ ko ba mën a jógee fii fekk suñu bopp mu jullit mu am soxla wala mu jaaxle wala mu tiit mu jóg jéggi ay jéego ngir di ko dimbali wala ngir di ko xettali wala mu nuyu suñu nit ko gunge te ñoom mënatuñ ko ñu ñeen ko loolu lépp nun te mu xam ne ca ñoom la ñu jëm te mën naa am bari na si ñoom ñoo xam ne la ñu defoon moo ëpp li ñuy def kon war nañu dégg suñu xel suñu toll yar nag fu ma dem dégg si ndax mooy lépp yar mooy lépp li ma waxee woon béréb bi li ma waxee woon jamono yi li ma waxee woon ñi nit ki àndal naka noonu bu yàlla dogalee nit ki juddoo ci béréb yoo xam ne yii béréb yoo xam ne xamuñu ko dañ ko def la moom ci boppam su muy mën a gaañi boppam su muy mën a allégué boppam mooy mu génn sàkk ñeneen ñoo xam ne ñii bokku ñoom ñooñu muy nit ñi yàqu mu jaxasoo ñoom xaritoog ñoom bu ko defee ma ngay lakk boppam dañu wax ne maam Cheikh ma sañ ko dégg fajar radiallahu taala anhu muy tudd yàlla kowe biñ ko laajee mu ne ndax am damaa gént waa kër gi nuróog waa dëkk bi ba nuróog ñoom mbubb nuróo mbubb du dara dul nuróo melo mooy nuróo ay jëf tax ñoom suñu borom daf leen di wat li ñëwagul te ñoom ñi nga xam ne ay ruuy bari dafa aju si ñoom ñu war leen a xettali mucc ñoom yi daf leen di itteel boo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci duñ leen fàtte seen saa loolu tax na lépp luy jëm si ñoom daañ ko séen te buñ ko séenee daañu ko wax ngir ñu wattali ko
bu mu seetee loolu daal xam ne gis nañ ko fii lu nekk noo ngi si ndax kër gi amoon na ñag boo xam ne bu dëgër la mosuñoo bokk ak ñeneen dara mosuñoo ñëw ñoom dara ñu yaru lañu woon ñoo xam ne seen xol yàlla rek a ca nekk ñemewuñu woon dara ci lu neexul yàlla ndax nit koo xam ne kii dafa nekk ci bérébu yàlla nekk fa ay nit yàlla génn fa demul fenn ma ko waxee woon sànq lu xam lu bon mukk du ko bëgg waaye nag li ma waxee woon ne Iblis noonu la bare doole te gañe nañ ñi ëpp ci nit ñi jamono ji lu nekk daanaka bu nit ñi doon junni soo ko ne juróom-ñett téeméer ñi ak juróom-ñett fukk Iblis laaw ni leen ci mbaalam ba génn leen ci géej gi ndax bu nit bu ñu demee ba di damoo lu bon wala xaleel di saaga xaalu mu gën a ñaaw di wane ne kenn yilifu ko waxtu woon demee ba nga xam ne kilifteef ñi ngi koy taxaw ci tànk yi dindi ko fa la yàqu-yàqu mën a yow ndax baax gi amoon dara war ni ko loolu kilifteef boo ma saan di mag sax daa nga sàkk koo xam ne kii moo la yilif ndax ki la yilif bu la tanewul woon ci benn weti gannaaw xam nga ne moo la yilif am na yu bari yoo xam ne dañ ko rus sax ko doo ko def rawatina nag boo xamee ne yaa ngi am kilif yoo xam ne dañ lay aar ci sa di la aar ci bàtti ndax nit ki am cës laay am kilifteef moo ki ko amul lu ñu demee nga may la gaaw gi sax ci àll bi ak gi sax ci kër gi ñu làkk ko di ko suuxa di ko waxtandiku dara du ko laal garab gële ci àll ba luy romb xuuf nag romb xuuf ngelaw lu romb daaneel jur gi dëgg ci kawam léeg-léeg daay di tàkk lakkaale ko xam ngeen ne du ñu bett faray nañu ki nga xam ne amul kilifa ki nga xam ne amul kilifa mooy ki nga xam ne lépp lu jóg ci moom lay dal lépp lu jóg rek ci moom lay dal te kilifa nit ki mën na koo am jàpp ko muy kilifaam mën na koo am ba bañ koo def kilifa bu ko defee doo am kilifa ndax ko amul kenn ku la war a yilif it mën ngaa joxe sa mbokk ñu yilif la kilifte day aar nit ni ma misaale ñaari garab yooyu ñu wutee noonu la Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhu cheytan fay fa qasada képp koo xam ne amuloo kenn ku lay jubbanti seytaane dong mooy sab sëriñ mooy nga bi sax nas te xam nga fa mu la jëmee kon suñuy waru gar la ñun borom kër yëpp ñu attana dogoo attana xeex attana génnee bu suñu njaboot neewul ci lu jub bu nekk nag ba ñu dëgg ba noppi ñu soog koy tàmbali dañ ko war a tàmbali léegi ba dara xewagul di waxtaan ak ñoom di leen yee di leen xamal yàqu-yàqu yi jamono ji ndax boo gisee bi ñuy misaal ñetti sëriñ yooyu mu cheikhul taalim ak cheikhul murabbi ak cheikhul murakki kenn ku ci nekk am ñetti charte cheikhul murabbi bokk na ci ay chartam lay jëmm joo xam ne xam na jamono bi xam ni ko lépp xam li baax xam lu bon li fa muy jógee xam la koy aar la tey musal nit xam dëgg-dëgg lu bon li la mu doon xam jeexitali biddiw yi ci asamaan ni muy jeexitale ci suuf si ni muy jeexitale ci xoli nit ñi ak ci seen yitte ak ci seen i bëgg-bëgg loolu lépp mu xam la koy fanq bu dee turu yàlla bu dee jëf ji mu leen di jëfloo bu dee nu mu leen di ñaanal wala nu mu leen di muy nenn ko seen i xol mu wax la loolu bokk na ci charte bi ak cheikhul murabbi wa man yaxshu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yaxsibuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun bu keroog yawmal qiyaama yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylatani lam attakhidh fulanan khalilan bu keroogee ba aji mooy ji aji dëng ji jàmm la nga xam ne ñaari loxo na ko fàggu ñu deccal ko ba mu wóor ko ne ci lii la jëm dana rëcc boo xam ne gi muy gën a wex kaa ni keroog dana ne aka neexoon ma jaar ci yoon mi yorante bi tëral aka neexoon diw du ma ko xam bay xaritoo moom bay ànd ak moom ndax lépp lu ma daan moom ko yóbbee yaa laytanii ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiilan yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliilan ndax laqad adallanii ani dhikri ba'da idh jaa'anii fàbbi na ma ba ma wàcc njub ba ma wàcc fàttaliku yàlla ba ma wàcc jaamu yàlla te ba nga xamee ne jàpp ni na ma mën naa koo def ndax ñu mel ne jamono bii lu nekk am na jëmm yoo xam ne buñ xamee ci yow jug sax fexe ba dëngal la rek jaral na leen bu nekk
te pexe yi nekk daañu ko am yow sa bopp nag yaa war a am sa mag nga xam ne li bon moom bon na ba faaw du baax mukk li baax itam du bon mukk bu adduna bépp àndandoon fekk nga nekk si lu la wóor ne mooy li jub ñu dee ci jéem a génne di la nax naan la li nga nekk baaxul nit waruloo geesu sax sa gannaaw waruloo sax wëlbati ko wax ak ñoom da nga leen a war a xeeb ndax yaa ngi ëpp poids fuuf kon boo seen moom démb leen doomu aadama yi nag daf ci am rawatina ci xale yi ñoo xam ne dañuy am li tubaab di wax ak complexe yi ñaare ci nit koo xam ne ci zahir defe nga ne des na gannaaw moom lay dal benn ñu naan la yow da nga tardé nitu kaw nga wala yow nga wala yow mii daal xamuloo dara mënuloo ay taax wala ñun la yow mii ab dongo nga ko defee loolu bu la naqaree nga bëgg a wane loo xam ne da nga tax ñu ne kii day évolué nag boo dugal nañ la ci musiba da nga waroon a am personnalité bu dal ne bu ëpp ba ñu amee boo leen mën la xëcc ca la nga nekk itam yow mi ne ci lu baax buñ la war a mën a xëcc mukk wala war nañ la boo amee leen nga war a mën dañ laa war a ragal sax buñ la séenee di la nëbb wala ñu waxtu la ndax xam ne la ñu nekk da nga leen koy ñaawalal te da nga leen di wax dëgg te da nga leen di xas te da nga leen di xamal ne li ñu nekk dara du ci mujj lu dul alku fii ak lu jëm xeli doomu aadama yi nag lu ñu mën a nàcc ak lu ñu mën a sos ak lu ñu mën a tëral du dara loolu buñ ko waxee si jamono ñu nekk ñu bari war ko gëm ndax buñ seetee marxisme ni mu daal di demee dañu leen daal di wóor ne kon lépp loo xam ne du yàllaa ko jox ab yonent mu indil ko bindee fii doomu aadama ko xalaat te doomu aadama xalaatam dafa yem ci béréb ba mu dëkk cercle ba muy dunde ak la mu xam te loola jamono day ndox ba weesu ko bu ko weesoo loola dootu doon dara yàlla nag li mu indi day wéy ak jamono ba faw alquran a ngi nii way wu nekk xew na fi xew yi te bu nekk ñëw na fi ba ñu fàtte ko wala ñëw nit ñi song mu ay fan dalu bàyyi ko alquran bis bu ne lay gën a bees boo ko dee jàng bis bu ne nga di si gis loo xamul woon boo demee nag ba sa xol set boo koy jàng da ngay dem ba nga xam ne boo koy jàng day mel ne yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng di ko dégg sa los boo continué day mucc dem ba nga xam ne da ngay dégg mel ne Sidna boo koy jàng day mel ne Sidna Jibril moo koy jàng nga di ko dégg day mujj nga dem ba àgg ci boo koy jàng mel ne suñu borom tabaraka wa taala moo koy jàng nga di ko dégg xam ne alquran wenn xaraf bu ci nekk mboolem secret bu nekk ci adduna ak alaxira mu ngi ci biir te loolu lépp suñu borom daf ko nëbb ci biir di ko leeral nag jaamee ci kem seen dëgëru ngëm ak seen leeru xol daañu wax ne bu ñu misaalee àjjana ba noppi ñu mel daañu wax ne jullit bépp jullit bu mooy àjjana sa yaa xam yàqu na ba faw te soxla nit ku ca dugg kenn mënatu la misaal sa texee di fu mu dalee ndax amul fu mu yem bu amee fu mu dalee amul fu mu yem te adduna moom dafa gàtt loo ci mën a am du dara du yàgg ndax lu yàgg yow ci sa bopp sax sa jëmm sax day raat da ngay toog ba mu yàgg dootoo mën a dox da ngay toog ba yàgg dootoo mën a wax bu baax dootoo mën a lekk lu bari dootoo mën dara da ngay fàtte sax la nga xamoon kon nga xam ne adduna bi ku mu war yaa ko gis xam ni mu mel ndax bis mu nekk nga gis ñu mu war gis ñoo xam ne nii dañuy am lu nekk daal di dee jóge fi seen gannaaw daal di naax saay bu ne nga gis ñu ko tedd ba mu yàgg mu tedd du ne lu ci ne nga gis ko li wala fi naan maat àll gaa nga ku mun a maat yàgg noonu la adduna demee ndax moom lu yàgg kenn du fi sax boo seetee ñi nga xamoon say maam kenn nu nekk fi ak ni ñu mënoon a mel ak lu ñu amoon nga xam ne kon lépp loo jaay mu doon benn tomb bu àllaaxira nga jëndee ko daray adduna bu doon adduna yëpp it perte la rek kon mbir yi daal ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba ne lu dul yar amu fi lislaam ab yar la ndax lislaam këral na ni nit ki war a lekke ni mu war a naane ni war a jëflanteeg boromam ni war a jëflanteeg moromam ni war a jëflanteeg ku ko féete kaw ni war a jëflanteeg ku mu féete kaw xamal na ko ba xamal ko lay ñëw ëllëg mu ngi ci biir alquran xamal ko lewees woon lépp ak melo wu nit mën a mel la cay mujj xamal ko it ba xamal ko la ca àlloo ji ñu bind te duñ ko far mukk te jaam bu nekk sa wàll nekk ci lépp ngi ci alquran xamal ko ba xamal ko loo xam ne dana xam ne lii suñu borom rek a ko xam te balay feeñ di yamal qiyaam xam ne loola yoonu jaam mi nekku ci dal di xam ne alquran melaw suñu borom tabaraka wa taala la ay waxam la saar wu ne ci alquran suñu borom ko njëkk a jàng tabaraka wa taala
xam ne alquran du bindeef du lu ñu bind boo ko dee jàng lépp kéemaan la ndax lépp lu ci dul turu yàlla jëfi yàlla la wala aw meloom jëfam jum jëf leen teeg xeet yi fi njëkkoon ca nañu jëfe ak nam leen fayee ak fa ñu mujje ak fa ñu jaar bu xamal la ne keneen ku jóg itam boo jaaree fii fa ñuy jaar ngay jaar te fa ñu mujje ngay mujjee muy sunnatullahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan mu wër la ne jëfi yàlla nag lépp kéemaan la suñ boroom ñaax na yedde ci jaam ñi nga xam ne du ñu yéemu ci jëfi yàlla wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun bari na ay ndaw kawte fi yàlla yu ne ci asamaan si fees dell ak yu ne ci kaw suuf ngeen di ko romb nday joor ak càmmoñ du ngeen ko gees sax te du ngeen ci waaru mu ne day gépp kéemaan bi suñu borom indi dafa bëgg jaam ñi waaru ci boo gisee bu xew-xew bu rëy amee boo xam ne mën na fëkk xolub nit l'islam santaane tudd yàlla bu ñu jàppee jant wala ñu jàpp weer loolu léegi ulama yi misaal nañu secret ba ñëpp xam ko waaye si jamono yi gën a yàgg ñu yéeme woon la lu daan tiitam nit ñi dem nañ ba seeni xayaal di ko fiye wet bu nekk di ci wax lu nekk loo xam ne ay xuraafaat la wuute naag li am ñu ne la waxtu amee am na julli bu ñu waan tëral moom nga war a julli bépp boo xam ne mbir mu rëy mu diis ci bakkan yi am na li ki nit ku dee wala béréb bu lakk wala xew-xew bu am ñu sant la nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla dongal moom te ci loxoom la ñuy dellu fa moom ñu bëgg kon lépp lu jóg rek nga delloo ko ci yàlla lépp lu jóg waar la xam ne kon moo waxoon ne bu fekkee ne nit mu ngi faral di wéet di xalaat li weesu di xalaat li mu jëm di xalaat diggam ak boroomam di xalaat sukuraat di xalaat tëraayu bàmmeel bu yàgg di xalaat taxawaayu saa di xalaat jéggi siraat di xalaat kër ga di xalaat xew-xew yi fa am yëpp day mujj lépp gépp kéemaan gu mu gis day fees dell la xolam delloo si ko yàlla day mujj lépp lu mu gis muy kéemaan ak loo xam ne du kéemaan ci nit ñi sax daf koy dal di fàttali yàlla nii sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu waxee ne musuma gis dara lu dul gis naa ca yàlla lu ci nekk lépp lu ma gis ba ma ko daataan ci gis naa ca yàlla ba ma koy xool gis naa ca yàlla ba ma koy gisee ba noppi gis naa ca yàlla aji waaru noonu lay demee xol bi nga xam ne suñu borom wulli ne ko ba mu mokk xol bi nga xam ne set na wecc rëy newu ci gistal nekku ci bëgg àdduna bëgg daraja nekku ci añaan nekku ci tayeel nekku ci bañ ay nit ngir lu ñu am wala nu ñu mel nekku ci fexeel nit lu bon nekku ci rambaaj nekku ci jëw nekku ci dara nekku ci lu dul yàlla xol boobu moom la suñu borom misaal allahu nuuru samaawaati wal ard mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah المصباح في الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد مشرق مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور يهدي الله نور من يشاء ويضرب الله الناصر بكل شيء عليم borom xol boobu nga xam ne moo yor lampe gaz boobu nga xam ne dafa takk ba leeral li ko wër lépp nga xam ne ñam sax bu yëkkatee loxoom bëgg ko cee teg bu ñam wa lewul wala muy lu ñu jëlee fu xaraam mu day dégg bu ci tam yi ne mac yëngu wala ak siddiit ci loxoom ñu yëngu mu xam ne ñam bi daganul bu bëttee ba sex ko du ko mën a wan na borom xol bu set boobu mooy ki nga xam ne waxtu woo xam ne kàbbar na di julli day jàlloog màggu suñu borom tabaraka wa taala jàlloog arasha kursi yu jàlloog malakut jàlloog ruux yi yonent yi ak wàllu yi jàlloog àjjana jàlloog safara nga xam ne loolu lépp day gën a yokk yoolu julleem bu jullee ba sëlmal mu daal di koy wóor ne dox na mandig moo xam ne keneen ku dul moom dana ko dox téeméeri at soog koy dog moom dog na ko ci julli gi te xol boo xam ne bii borom ragal na yàlla nee naa benn pepp ci jëfam moo ëpp doole ay angaar yu fees ci jëf yi keneen ku demewul ne moom moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yebal Sayyidina Muaaz muy defal yaman muy àtte di jàngale lislaam daf ne ko boo ragalee yàlla dëgg tuuti ci jëf doy la tuuti ci jëf doy la xam ngeen ne fa ñu jëm dara du fa doy Cheikh Abou Yazid Bistami doon naa ko waxtaane bi rek
bi nga xam ne am na benn suufi bu ko yónnee benn sajaada ne ko ndax mu di ko jullee guddi daf ne ko xanaa xamul ne man waxtu may tëdd jaamu waa asamaan sépp ak waa suuf sépp lay taxañ jeganoo ko moom lay jeganaayoo boo li ko may mooy xolam bu set bëcc ci lépp lu dul yàlla fees dell nag ak xam yàlla ak ragal ko ak wekk ko ak teg ko fa mu ko war a teg dafa am benn wali boo xam dafa doon wax moroon ne ko boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bustami moo gën nga gis suñu borom fekk wali boobu dafa ne ko man nga gis naa sama borom mu ne ko boo gisoon Abou Yazid Bustami benn yoon moo gën ci yow nga gis suñu borom tabaraka wa taala 70 marat juróom-ñaar fukki yoon mu ne ko loolu nan mën a demee mu ne ko boo gisee suñu borom daf lay feeñ ci sa maqaama yow fa nga mën a yem bu ko defee lam lay jëriñ dana xaj ci yow Abou Yazid Bustami nag boo ko see da nga koy gis ci maqaamam te maqaamam sa maqaama xajul ci sa maqaama rey ci yoon mu ne kon dinaa fexe ba gis ko bi mu koy laajte bi ñu ko ne ci gannaaw xeer wii de bu jar waxtu bu jant di fenk ci lay génne ba ne yëg ba ñuy romb fii góor ga daal di dem waxtu woowu di ko xaar ba jant bi naan teel ci Abou Yazid Bustami daal di nekk tell moom it yëg ko di wàcc mais comme ko ne jàkk rek daal di xaaju daanu ci suuf sedd guy dee bi ñu waxee si Abou Yazid Bustami ko kii daf laaj si rakk mu ne déedéet si nga kii suñu borom daf ko may maqaam moo xam ne daf ko nëbb ndax attanu ko bi ma gisee nag ci sama leer gi maqaamam feeñ ci sama biir leer gi ne man mënu la gis sama maqaama waaye maqaamam moo feeñ ci sama leer gi mu jàlloog moom xajul ci xolam xotti ko mu dee damaa dama seen mu gisi adduna dafa mel naka ndiir boobu di nàmp bu xiifee dafa war a nàmp te xol dafa am dund xol dafa war di nàmp mooy lan mooy détail l'islam détail yi xam-xam détail yi tudd yàlla jàng alquran mooy dellu naagal xolam mooy beesal xolam moo koy soñ ak leer mooy fat ay bi ci nekk ak sikk yi kon suñ ko mënoon waxtu wuñ toll rek nekk ci waxtu wuñ toll nekk ci waaye nit ki waxtu woo xamee ne gisul muy waxal ci yàlla na sàkk jamono joo xam ne daf koy wér di delloo si boppam ba ci soxlay adduna yi donte diir rek la ndax waxtu woo xamee ne nii xolam mel na mu war a mel jëfi adduna yeeg lépp lu mu jëf ak jaamu yàlla lay doon bu lekkee jaamu yàlla lay doon bu naanee jaamu yàlla lay doon bu xuloo sax jaamu yàlla lay doon loolu nag nit ki daf ciy àgg rek nam ciy àgg rek day jaar ci yoon rek ba àgg se ah mbokk yi maa ngi sama bopp bi dafa xaw di metti tuuti tey sax dama di kon ne gannaaw weer yi feeñ na ma ne woon du ñu naa fi la si xëy na dañuy xànk kii ba beneen yoon mën nañoo mos lii tuuti rek bopp beneen yoon ñu seet bopp beneen jamono boo xam ne rek buñ ko jàppee ak daañu fi mën a daje waxtaane si ndax du doy mukk te ah ku ci bëgg a jëriñu dana la jëriñ kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xamul ak mu jëm nan lay demee du nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dund ba noppi dund gi li ci ëpp di perte lu jaram mooy la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la lay fàggoo suñu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee dootoo ñëw ci benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seetaan dafa bari doole bëgg-bëgg adduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te mu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ndax moom day buñ fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xett nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may lu mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kàttan gi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg
di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boroomam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal nee na ko jàkk dana amul jajju dana amul tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tombam yi di rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jógee da nga toog ay weer mel na yaa ngi jànloog moom tiit li nga tiitoon sa xol bi dañ gi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ñi ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoo ak yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoo ak yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dama góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu mu xettali ëllëg lu mu xettali ci sukkuraatus ndee lu mu xettali ci biir turaayu bàmmeel lu mu xettali ëllëg bu mu dekkee lu mu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba mu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaa yoo julli xam ngeen ni téeméeri rakkaa yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bu la fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man nga li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakkaa yi ma ay rakkaa yi ma daan julli njël ci biir njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarfe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokk jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp yaa bay jeex di ci judul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn minute di julli ci njël julli am na maanaam kon bu ñu nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bi la yàlla mayul woon sax nga mën koy jëfe it waaye bi nga koy déglu dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la boo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool metti kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñuy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt lay dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka mu ngi jéem mën ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla si ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi te dina ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk mu defee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffir qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol force sa bopp def ko mu ne
ñu ko waxee rek ci koor ci ko fuqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel ñun jataay yi bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa làmmiñ lu ñëw sa xel nga wax di dëkk di tudd ay jaambur soob ci waxtaan wi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jox sa jot sax sa xel bi ca dem kooku ñëpp di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag axbaro bi fooq fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow dañoo ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg moo ëpp doole ak moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñi war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ju xajul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit ki def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjj nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ñu bàyyi fi ñuy dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko mu bàyyi may yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee bàyyi may gën ko aw demee ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo nit ki kon war na wuteeg bàyyi muy dund te mooy muy delloo si xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdo joxe wuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon a def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu jëlee siwaat na ñun ñëpp suñu ay xol xam ne jataay bi muy mel na jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nekkal di borom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kii sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp lu mu fi dégg ci sunu morom ñu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam. auzubillahi mina sheytaani rajim maa ngi ziar bu baax a baax mbokki jullit ñi ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp di jégguluwaat bu baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax ba mu ñu defalaatee ñu teewaat jotaay bi ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax mel na ni diir bi ajjuma bi jàll ba nii bari na ñoo xamante ni suñ borom jël na leen te jël gi leen yàlla jël du caaginu ak ñeme moo leen yóbbu waaye ñun tamit bàyyi gi ñu fi suñ borom bàyyi du caaginu ak ragal moo ñu fi bàyyi kon seenub àpp moo jot rek te ñu ne noonu bu suñu àpp jotee suñ borom nee na du ci xaar dara fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuuna nee na bu suñ àpp jotee moom minute du ci tege kon ñi ngi santaat yàlla bu baax bam ñu defalaatee ñu teewaat jotaay bi di santaat sëñ Sam Mbaye di ñaanal suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te suñ borom defal ñu ëllëg yomal xiyaam ñu bokk ci soppeem yi ko gën a jege ci barkeb sëñ Sam kon mel na ni waxtaan wi am na solo lool mel na ni kaset bi njëkk a teg mi ngi doonoon waxtaan woo xam ne sëñ Sam France la ko doon defee yaakaar naa 92 la xuma Louga asafra dama jaawale Louga la ko doon defee mu doonoon ci tawxiid ak teggin ndax nit ki moom nu mu mën a mel
bu amul tawxiid rek ak ngëmam des na. ay teggin tamit sëñ Saam daanaka wëreeru na ci kaset bi ay yooni yoon dikkaat ci ay yooni yoon daa mujj sax ni lislaam jëpp ab yar la. loolu li koy tënk mooy sëñ Tuubaa li mu wax ni li anna man adaba seexul mursida fa seexu seytaanu xaysu xasada. nee na képp koo xam ni amoo kenn ku lay jubal seytaane mooy doon sab sëriñ di la womat. yow mën ngaa nekk ci àdduna di dund gu mel ni lu neex fu programme am nga dem fa boo xamante ni yàlla gërëmu ko ak leneen luy sa bëgg-bëgg rek nga ne ca boobaa nag seytaane moo lay womat. gis nañ li yàlla nettali ci alxuraan seytaane ni muy xuloog ñi nga xamante ni moo leen wommatoon te ñoom dañoo ànd ak moom boo ëllëgee seytaane buy xuloog ñoom danaan leen li ñu doon def ci àdduna jàpp ma ci dara, yéen a toppoon seen bakkan man digaluma leen woon, yéen a ma toppoon topp seen bakkan tey nag ñi ngi nii falaatuloo moo ne waloo moo mënoo leen ma fay jële mënuma leen fay jële. loolu nag musiba la, yàlla ñu ci yàlla musal. kon léegi li ñu war mooy ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax Sëñ Saam ni mu ko waxee rek ak takku mooy jëriñ nit ki faaw mu jéem a takku te way. ndax dégg nga li mu wax daal ni nit ki toujours am na ñoo xamante ni ñoo ngi nekk ci tànkam di ko fakkastal ci lim nekk, waaye yow boo xamee ni ñiy wax yaa leen ëpp poids maanaam li nga nekk yaa leen gën li nga nekk, xam nga ni li nga nekk mooy dëgg, lu yàgg-yàgg li nga nekk mooy dëgg. góorgóorlu ci bu baax a baax te way ci te bu ci am benn complexe, muy li ñu nekk nii mooy dëgg. ndax dund gi lum yàgg-yàgg ak lum neex-neex ci dee la jëm, te dee gi kenn xamul tay la kenn xamul suba la. te sun borom nee na kullu nafsin daa'iqatul mawti, ñëpp ay dee. kullu man alayha faanin, lépp dina fi jóge. kullu shay'in haalikun illa wajhahu, dara dootu fi des ci àdduna. sun borom nee na lépp dina fi jóge. kon ana lu jar kon di doñ ci loo xamante ni ëllëg musiba la lay jural. kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax ci topp ndigali yàlla te maytu ay tereem. Sëñ Saam bi mu fi nekkee de ba ni mu fi jógee dundam gépp ci loolu la ko def, jubbanti nit ñi. ndax bu dee lu ko musal rek comme ni mu ko waxee ci sëriñ bi Sëñ Tuubaa, bu dee lu ko musal am na ko, waaye Sëñ Saam mi tamit bu dee lu ko musal ak lu ko rawale am na ko. waaye bëgg a jariñ nit ñi moo waral mu def kaset yi yëpp ngir jariñ nit ñi. kon nañ xam ni dunduk àdduna gi tamit dañuy wax ni lu mu yàgg nit ki li muy tëdd ci bàmmeelam moo koy ëpp. loolu nag am tiit la war a def ci nit ki, ndax dunduk àdduna ba nga juddoo ba léegi kenn xamagul kañ la, kenn xamul ñaata at nga fi def. man naam yàgg nga fi lool ci say bët, mel nga ni ko fi yàgg, te nee nañ loo fi yàgg li ngay tëdd ci bàmmeel gën kaa yàgg. te sun borom nee na am na jëf yoo xamante ni day jeex ci bàmmeel, te nañ xam ni bàmmeel buñ fa demee du caaginu dañuy tëdd rek. nit ki saa buñ ko robee ci bàmmeelam ba won ko ginnaaw, Sëñ Tuubaa nee na wal maytu min bahdin sirafin yasmahu xarqa nihaali dafiniina fanaw. nee na dañuy dekkal ruux ga delloo ko ak ruuxam mu jug malaaka yi ñëw laaj ko, te loolu mat naa bàyyi xel. lay tax nit ki buñ ko suulee nag ba wan ko ginnaaw, lay tax bu ko malaaka yi laajee, malaaka yooyu nga xamante ni Sëñ Tuubaa nee na laa yasbahaanal jinni laa wala malat daani max siddatin dayhi wa siddatil xalaq. nee na mbindeef yëpp dañ leen a ragal, jinne yi dañ leen a ragal, te nee na nuruwuñ nit, nuruwuñ mbindeef, nuruwuñ sax malaaka. nee na nuruwuñ mbindeef, nuruwuñ malaaka, nuruwuñ jinne, kenn xamul lu ñu nuróol, te malaaka yëpp dañuy muslu ci ñoom. Sëñ Tuubaa nee na mbindeef yëpp dañuy muslu ci malaaka yooyu. kon ñooñu kenn xamul seenu ñàngaay, te nee na bu ñuy wax ak yow ferñeent yi day dugg say bët, seeni kàddu moo raw dënn. te sëriñ bi nee na saa buñ la suulee ba wan la ginnaaw dox juróom-ñaari jéego ñoo lay dekkal fas yéene wax ak yow luñ lay laaj ni nga doon dunde ci àdduna. kon nit ki war na bàyyi xel laaj boobu ak tëraay boobu, te amul kenn ku ci dul àgg nag. ñun ñëpp a ci yam, moo xam mu yéex moo xam mu gaaw, te képp ku ci àgg yow dong ak sampax lay doon. ndax képp ku àndandoo ñun ba robi ko ñun ñëpp ay wàññeeku de, waaye mooy fanaan. loolu nag yaakaar naa mën naa tiit. kon li ñu war mooy ñu góorgóorlu ci ndigali yàlla yi te maytu ay tereem, te xam ni àdduna lu gàtt la, àdduna dafa gàtt dafa gaaw. kon ñi ngi santaat mbooloo mi bu baax a baax a baax. xam naa dañuy wàcce foofu kàddu gi jox ko Sëñ Mbay rek bu soobee yàlla mu soñu mbooloo mi. bisimilah Sëñ Mbay. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di santaat yàlla bu baax a baax ñu dimbalee defal ñu kàttan ban fekkee waat bis bi fekkee waat guddi tey jii daaw comme ni ko sëñ bi daan waxee am na ñu fi wuutu ñu fi jógee te yàlla suñu borom xar ñu àjjana la ñun ñu fi des itam yàlla suñu borom yàggal ñu fi dañu sax si ak njub ndax ak njub mooy li am solo ak njub ak yar ak ci teggin comme ni ko sëñ bi daan waxee loolu daanaka bokk ko ci li nga xam si ni moom mooy càllale ndax borom xam-xam yu bare bari lépp lu ñu jàngale loolu rek la ñuy wax ak njub kon am na solo yàlla suñu borom xir nañu sax si ak njub te ñu góorgóorluwaat si lii bu baax a baax si liggéey bi te xam ne lii kat tëdd dina law rek ma yëw ko toog fa nga nekk itam taxul muy dox kon lii ak pastéef la kon suñu borom moo met nag bu boole laak gaa yu baax yi ngay fekk jataay yu mel nii di ko teewee mu jaralaat ngay dagg sa yitte dagg sa lépp loo xam si ni loo nekkoon la nga dagg ko lépp ñëw di sàkku si barab bii ngir toog si jataay bii seq ko góor yàlla yi loolu ak tawfeex la ndax dañuy nit kat saa su xëyee tam xam koo xam si ni xamu ko woon koo xam si ni nitu yàlla la kooku ak yokkute la kon loolu tawfeex la te nit nag lépp loo nekk tam comme ni ko Baye Sam Mbaye waxee rek lu baax dafa métti ndax da ngay dégg da koy wax nee na yoonu safara lem la yoonu àjjana kaani la kon lu baax kon ak jaayante la faaw nag nga jaayanteeg ruux gi faaw nga jaayanteeg bakkan bi wan ginnaaw àdduna nit nag lépp loo nekk tam ba demoo ba nekk ñu naa la kii kat daa dof rek jàppal ni kon nekk googu des na saa boo déggee ñu ne kii kat daa dof jàppal ni yow alhamdulilah rabbil alamin yaa ngay commencé di yokk kon nit moom lépp lu ñu wane rek te di ko doxee muy aw yoonu baax bi si sóobeet faaw dana métti ndax xalaat te xam ne ay natt dina ko si dal lu ne dina ko si dégg ay jafe-jafe dina ko dal waaye na gëm rek te xam ni lépp yàlla la mbir mi lépp yàlla suñu borom la ndax suñu borom bu la dimbalee bala mu laa dimbali faaw dina am fu mu la jaarale kon loolu lépp mu lay tegit nag ay natt yu mu lay teg rek nga di la xool ba xam fu la jaamam bi toll si moom kon nag bu la ko dee teg da nga koy muñ rek te xam ni dina neex mooy jotaay yu mel nii nag ndax kenn ku nekk am na ñu nekk sa leneen yéen a ngi nekk si lii kon loolu tawfeex la sant yàlla la kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te fonkaat liggéey bu baax a baax te gën see def ak pastéef gën see def dañu koy warmaat bu baax saa bu ñëwee si barab bee tam ñu xam ni daal ñoom ñu ngi jaxasoo comme ñeneen ñi nga xam si mooy nit ñu baax ñi ndax di nga ni mu ko waxee ndax nee na jotaay yu mel nii muy jotaay way taxe yi boo si nekkee suñu borom lay wàcce yërmande ji kon loolu daa mat a bàyyi xel bu baax a baax kon di jotaay bi jotaay bu am solo la maanaam bu ko kenn xeeb bu ko kenn woyofal itam te jàpp ni dañ ko war a def ko loo xam dañ koy rëyal bu baax a baax xaweel ko lool te bañ koo xeebu ndax macha allah daal jotaay bi daal moom am na solo lool kon dañuy ñaan yàlla suñu borom saxal ko fi te mu yàgg fi loolu te wér ñu dem a dem ba mu gën a ba mbooloo mi ëpp lii daal loolu daal la ñuy sàkku te yéen a jooju lañ ci am ñuy tuub bu baax a baax nag si kàddu yi xam naa ni li ne si xol bi sax xam naa yéen a ji mënu koo génnee ñuy tuub bu baax a baax ñuy tuub bu baax si kàddu yi di santaat yàlla bu baax a baax di sant suñu jëwriñ di sëñ Gora Cissé ak sëriñ Kaso ak maam Thierno ak sëñ Birane ñu ngi leen di sant bu baax ak gaay yu baax yi yëpp yu teew si jotaay bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax te ñu ñaan jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax a baax di ñaanalaat sëriñ Abdou rek moom it di soppe Baye Sam di soppe Seydina Assane Salam di alalu Seydina Assane Salam ñu koy dolliwaat ñaan bu baax a baax si xewal gi muy sàkku di ko def si pénc mi di ko def si liggéey Baye Sam bi yàlla na si dajeeg ngërëmul Baye Sam Mbaye yàlla na si dajeeg ngërëmul Baye Sam Mbaye ba lim si sàkku suñu borom defal ko si barke Baye Sam Mbaye ñuy tuub bu baax a baax di wàcce foofu kàddu yi di tuub bu baax si kàddu yi jóneloo yi jërëjëf sëñ Mbaye kàddu yi am na solo lool yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp bisimilah sëñ Babacar soññal mbooloo bisimilah